salaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar di dellu si waat ci sama Kes Tekki 393 di ci wax affaire suñu gisement de gaz bu ñuy woowee GTA nekk fële ci Saint-Louis ñu am ci yaakaar lool gisement boobu nag société bu ñuy wax BP British Petroleum bu Royaume-Uni moom moo koy opérer moom moo koy produire waaw ñoom nag tardé nañu waxoon nañ ni Covid moo tax finalement ñu ne ñu woon dinañ commencer octobre 2023 léegi ñu laam-laamee juin juillet 2024 mais artu Sénégal rek di leen wax ne yëf yi ni mu demee ak lu xew Sénégal fan yi ñu tuddee ko coup d'état constitutionnel dinaa ci dellu si loolu la muy andi mooy ne ñoom ñëpp muy BP muy yeneen investisseurs yeeg muy lu ñuy woowee partenaires techniques et financiers daanaka ñoom Banque mondiale Fonds monétaire ak ay banque islamique ak yu mel noonu ay banque africaine de développement ñoom ñëpp nañ commencé seen xel tey ne Sénégal xamuñu fu ñu jëm am na ay lu ñuy woowee ay incertitude daanaka loo xam ne daal wóoratu moo taxit mooy conséquence financière mooy jeexital financier yu am ci affaire coup d'état constitutionnel bu Macky Sall bëgg dàq élection yi bëgg ñu yokkal ko mandat loolu yëpp day andi ay problème fii ci Sénégal donc investisseurs yooyu nag nañu commencé di saytu di def ndànk bañ a dugal seen xaalis ci Sénégal ñuy leble sax gis nañ ne léegi yokk nañu ñu woy prime ci Sénégal daanaka Sénégal su doon fay mettons fukk dinañ ci yokk ñaar parce que dañu ne Sénégal wóorul loolu la ñu woowee prime de risque Sénégal yokkut kon nag di wax rek ne affaire bi c'est extrêmement grave parce que Sénégal xam ngeen ne situation financière bi c'était tendu Fonds monétaire international moo ñu mën a lebal 166 milliards fin décembre mi-décembre mais da ngeen yokk prix énergie da ngeen def lii def laa Sonacos ngeen privatiser ko yooyu yëpp mi ngi ci conditions yi di wane donc Sénégal ñu ngi dugg ci situation boo xam ne Macky Sall moo ko teg moom kese ak ñu ànd ak moom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.